bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina wa mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki Louga ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a jot ci nuyoo yi muy nuyoob lislaam di tàmbalee nuyoo bi nag ci kilifa yi sëñ Mahmadan Mbàkke mi fi doon jël kàddu léegi di bég lool ci teewaayam malgré calendrier bu chargé lool di nuyu imam Mohamed Lo ak bokk yu tedd yi nga xam ni yépp fekk nañ leen fi di nuyu tamit sëñ Aline Badara Wade moom mi nga xam ni kuréel ànd sàmm jikko yi Louga bi mbooloo mi dajee moom lañ ci jiital nuyoo bi ma ko nuyu nag teg naa ko ci loxoom mu jottali ko mbooleem waa ànd sàmm jikko yi Louga ak bokki Louga yi soppe yi ak wëllëre yi di sant bu baax nag ci jotaay bii nga xam ni bokki Louga yi ñoo ko sàkku woon ngir ñu ñëw fi daje ak waa Louga waxtaan ak ñoom ci collectif bii ñuy tuddee ànd sàmm jikko yi yàlla dogal na ñu ànd ak délégation oustaz Makhtar Sarr mi ngi nii nga xam ni collectif bi buñ ma ci jiitalee it moom moo ci topp muy vice coordinateur bi ànd ak Adama Mboup mi nga xam ni mooy trésorier national bi ànd ak mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo yor liggéey bi ci Thiès imam Omar Diop ak imam Thierno Faye teew ak mbooloo mi ñu àndal am na bokk yoo xam ni it ñoo ngi ci yoon yu jóge Touba di ñëw ñoom imam Aline Badara Ndaw it dafa am moom lu ko gaar waaye waroon na teew bokk ci délégation bi waaye xam ngeen ni waajuram dafa wàcc démb ginnaaw tàkkusaan gi lañ ko denc moo tax mujjul mën a ñëw bokk yi bàyyi ko Mbuur yi tamit wax nañ ni ñoo ngi ci yoon bi ñu ñëw fi tey nag ngir sàkku googu nga xam ni bokki Louga yi ñoo sàkku woon ngir ñu daje waxtaan ci collectif ànd sàmm jikko yi waaye man bi ma dégloo sëñ Dan wax ba noppi tut kon ma ni te ñu jox imam mu ñaanal ñu rek ñu wëlbatiku ndax ku doon laaj luy ànd sàmm jikko yi sëñ Dan leeral na ko wax dëgg yàlla yaakaar naa li mu fi wax dama koy répété waat rek waaye li mu wax loolu mooy ànd sàmm jikko yi xëj na li ma ciy tegaat rek mooy leeral ci kañ la sosoog lenn ci ay combat yoo xam ni mëne nañ ko waaye nag ci ñaareelu tom bi tamit ñu waxtaane loo xam ne lu am solo la mu doon actualité te boo ko waxee ci làkk wi ñu maase dégg ñun ñëpp dañ koy tuddee ndeyu charte réew mi ndeyu charte réew mi ndeyu charte réew mi mooy lépp lu nekk ci biir réew mi di ab téere ñu tënk ca dara mbaa ñu yaxal ca dara muy digle mbaa muy tere ñu mën caa nose di ca noccee téere bii mooy bi ko tiim wala boog moom lañ ko tiimale ci turu askan wi muy constitution bi
li tax ñu war ko waxtaane nag mooy sénégalais yi ñu ko def ci seen tur ñi ci ëpp xamuñu sax lan moo nekk ci constitution bi moo tax traduire nañ ko def nañ ko en arabe yenn ci kilifa yi nga xam ni nekk nañ fi moom danañ leen ko bàyyee ñu mën koo xool xam li ci nekk lan la def nañ ko ci wolof tamit nga xam ni nit ki day jàng rek daal di xam liñ ci wax ndax ñi ko doon liggéey ci français lañ ko def ndax bokk na ci li nu yaxal mooy lu am solo lu ñuy wax ci réew mi ci français lañ koy bind ci lañ koy wax kon loolu moom mooy doon ñaareelu tomb bi. kuréelu ànd sàmm jikko yi nag dafa am taarix dafa am fu mu jaar nga xam ni tey ñoo ngi toll ci ay mbootaay yoo xam ni ëpp nañu daanaka mat nañ ñeent fukk am na ñeneen ñu yëglu sax ñoo xam ni defaguñ seen adhésion kuréel yooyu it ñu ci bari xam nañ leen ci réew mi am na ci ñoo xam ni seen yëngatu bañ ko tàmbalee lu yàgg la waaye ñuy dox boobu ba léegi kuréel yi ku ci nekk di am taxawaay ci sa barab ak na nga ko gisee di jéem a jëfandikoo say jumtukaay di dox ca la la tax a jóg loolu ñu koy dox di koy dox ba 2016 bi ñu lañu njëkk a taxawal benn collectif bu ñuy wax collectif non à l'homosexualité di bañ ak ngóor jigéen ci réew mi nga xam ni le 19 janvier 2016 lañ njëkk a def jotaay ci benn barab ndakaaru fukki kuréel ak juróom-benn daje taxawal collectif boobu muy collectif bi bañ ak ngóor jigéen ci réew mi ñu def ci ay jéego def ci ay yëngatu ba bari na ci ñoo xam ne tey teew nañ ci taabal ji jàpp nañ leen ci tëj nañ leen ci jàpp nañ leen ci ku mel ni Adama Mbub mii man xam naa dañ ma xawoon a yërëm ndax gaz yi xaw maa sonal keroog waaye suñ manifestation bi ñu def ñoom ñi jàpp nañ leen keroog ak ñeneen ñu bari ñu jàpp leen ci bañ gu ñuy bañ borom ñaari turi ci réew mi waaye bañ gañ ko doon bañ nag muy lu am solo ndax ñoo xam ne nekk nañ ci appareil d'état bi mujj nañ xam le ni kat ñun suñu taxawaay bii tax na kuy waxateeg Sénégal mun la sama askan ñoo bëggul ngóor jigéen kon bu leen weñ sama loxo kon loolu ñu jànge ci ni ndekete askan wi waruñuy ñàkk di am ay taxawaay ci li ñu gëm ak li ñu bëgg. loola bi ñu ko defee ci diir boobu ñu wër ci nag loo xam ni sëriñ bi juñu na ko léegi laata ñuy yëkkati liggéey bii mbooleem ëtt yi nga xam ni taalub diine tàkk na fa fu ci nekk dem nañu fa waxtaan ak kilifa ya ba jot ci ñoom ndigal ñu wan ñu ne ñu ànd nañ ci liggéey bi te it ñoom lañ koy defal te noonu ñu ko defee ci ëttu diine yi noonu lañ ko defee ak association islamique yi ba ci église catholique bi sax dem nañ ci waxtaan ci ak ñoom xamal leen ni ñin lii ñoo ñu tax a jóg te suñu jógul seet xeex mbirum borom ñaari tur yi dana gën a law te ni ñu ko légaliser ci yeneen réew yi danañ ko légaliser Sénégal xëy na sax am na ay débat yu technique yu ci am yoo xam ni dama ciy bañ a dugg ndax dana jël sama temps waaye ku ne xam na ni le protocole de Maputo Sénégal ba mu ko signé yàgg na depuis 2004 protocole bi indaale naa ko sax te loolu dafay wane ni képp ku ko signé te ratifié ko saw askan kenn ku ci nekk sañ ngaa jëfandiku ci sa yaram lu la soob loolu nag lu ne mën na cee bàyyi ko waaye ku ci nekk sañ nga jëfandikoo saw yaram lu la soob protocole boobu am na disposition muy article 14 bi donc loolu lay indi loola nag di loo xam ni ba léegi ñu am ci ay taxawaay bi ñu ci doxee ba ci 2017 at ma ca topp ci weeru juin ñu daal di gis ay site internet yoo xam ni dañuy def wàllu pornographie loolu nag moom du lu bees bettul kenn aussi waaye pornographie mooy lan? maanaam mooy ay nit ñuy sëy
nga xam ni sutura sa ca waroon a ànd léegi dañ koy filmer ni ko fang ci ab télé. loola nag lu bees amu ca woon ndare ay sénégalais maanaam site bi turu Sénégal la indi ba noppi tamit ay sénégalais lañ cay gis te la ca gën a yéeme mooy bari na ci sénégalais yu ca feeñ yoo xam ni yëguñu sax kañ lañ ko def nga xam ni ki leen filmer da koo filmer nëbb leen ko su ko defee nag def ci chantage génne ko fésal ko ba gis ngeen ci am na ci benn maire bu ci feeñoon am na ci ay kilifa yu baree bari yoo xam ni génnoon nañ ci ñu daal di xam ni nag lii xëy na internet moo indi réalité yi waaye nag ñun suñu seetaanee Sénégal waxuñu ni sénégalais yi ñoo gën ñëpp waxuñu ko waaye sénégalais donte dafa doon def lu dul noonu it daf koy nëbb te kiy def lu dul noonu di ko nëbb ba tey am na lu mu bàyyi xel waaye su fekkente ni ñoo ngi def lu dul noonu léegi nag tàmbali ko fesal ci pénc mi loola am na leneen lu muy mabbaat lu sénégalais yi amoon muy suturaal gu mu daan suturaal seen bopp te loolu li muy daal di indi nag mooy kenn ku ci nekk nag ni palet ci pénc mi la nga bëgg a def nga def ko defe ko na nga ko bëggee ñu gisaat ni am na beneen élément bu ci dolliku mooy ñii di ko def donte ñaari gone la yoo xam ni école la ñu nekk donte mag la muñ ko def loo xam nañ ni bu amul njaboot it mën na koo am ëllëg te loolu dafay daal di des kenn ku ci nekk mën ko yor ci téléphone am wala nga yor ko ci say données bu ëllëgee diw ni pëlét ñu ni ko yow de sa bàyyee fi defoon li wala sa maam wala sa yaay ñu ni kon lii ñun war nañ ci am taxawaay ñu jóg ci la ñu taxawal booba beneen collectif ñu doon wax alliance ànd sàmm jikko yi ñu taxawal ko en juin 2017 bi ñu ko taxawalee booba yi tamit yeneen kuréel ñëw dellu si waat fekk suñu ci liggéey boobu ndax waxoon naa fukk ak juróom benn ñoo fi nekkoon ñu dellu si waat nag ba nekk ñaar fukk ak juróom benn fi mu nekk nii muy 26 association ñoo taxawal ànd sàmm jikko yi ñu nekk ci loolu xam ne bataille bi dafa amoon ay volets yu bari am na bataille juridique waaye nag am na ci bataille boo xam ni it maanaam lu technique la ndax réalité la bu bees muy réalité numérique am ay réalité am ay loi te le plus souvent donte tur bi Sénégal lañ ko joxoon ay sénégalais lañ cey defal waaye serveur ba ko héberger fi mu ne ma nga États-Unis wala Canada ñu xam ni lii nag kon laaj na xam-xam laaj na ak xarañ ngir mën cee taxaw mu am lu mu jur loola it ñu nekk ci def ci ay yëngu doxuñu dara ci la am benn exposition bu waroon a am fii Dakar benn sénégalais bu ñu bari xam doon ko def te ni muy def mooy jigéen lay jël daal di koy delloo ca keroog ba muy gane àdduna rek mu def yaramu neen mu jël ab ban diw ko su ko diwee ba mu kii nag daal di tàmbali jël ay position di photo yooyu lay def exposition moom lay def ci àdduna bi waaye c'était la première fois mu war koo def ci Dakar biñ ñu ko waxee ñu jël huissier bi dem constaté ko parce que ñun li ñuy def it dañ koy teg ci ak xam mënuñoo toog rek dal ci kaw nit mbaa ñu sosal ko mbaa ñu waxal ko lu ñu xamul biñ ko déggee li njëkk a def mooy jël huissier bi dem ba ca galerie bi donte ñun ñoo ñëwoon wax ko nit mën na ko weddi waaye huissier bi dem constaté ko jox ñu sunu rapport de constat ñu daal di woo waa ji waxtaan ak moom ba def nañ ci benn débat télévisé sax débat bu tàng jër ñoom sëñ Maxtaar ñu def ci débat bu tàng jër yaakaar naa Adama ma nga foon ak Imam Diop Fadia ñoom ñoo ci def débat bu tàng jër ba kooku ñuy wax kim àndaloon sax daa mujj moom gedd plateau bi jóg dem yoonam waaye yàlla dimbali ñu ci it mu mujj ni moom daal gis na ni njuumte am na ci day dellu ginnaaw loola ñu cay wéy di ca dox ànd kook sax victimes yi nga xam ne ñoom la ñu jëloon seen i image ak seen i vidéo dugal ko ca loolu ba njalbeenu 2018 le 15 janvier 2018 coow li ni kur ci Sénégal rawatina Ndakaaru ñu ne Dakar mooy doon capitalu franc-maçonnerie mondiale les 31 janvier ak le 1er février ci la ñuy wax CPMAM ci lañ fi war a daje le 2 et le 3 février ci la ñuy wax REFRAM yi nag mooy les rencontres
fraternelle et humaniste africaine et malgache bi nga xam ni moom mooy dajale franc-maçon yi ci Afrique ak Madagascar. waaye bu ñuy daje itam dañ ci woo seen mbokki franc-maçon yi nekk Europe, États-Unis ak feneen, ñoom ñëpp ñu daje ci rencontre boobu c'était la 26e édition moo doon 26e édition bi. waaye ma fàttali leen ni première édition bi Dakar lañ ko defee woon en 92 parce que nag bu leen fàtte ni booba njiitul réew mi aussi bokk na ci franc-maçon yi gën a mag ci àdduna bi muy doomu Louga nag ngeen baal ma. Sénégal lañ ko sose woon la première édition en 92 les REFRAM. donc président jamono jooju parrainé ko taxawal ko ñu tasaare ko nag ci Afrique ba 26 édition 27e bi ñu waroon ko def si waat Dakar. alors ñun bi ñu ko déggee ñun leen mais loolu suñu bakkan du ko fekke parce que boobu ànd sàmm jikko yi taxaw na ñun leen ñun suñu bakkan du ko fekke li ñuy def mooy danañ def le tout ba ndaje moomu duñ ko amal Sénégal. ñu def ci waxtaan dajewaat mosquée Bilal Ibn Rabah unité 12 bi suñu siège biñ fa dajee ñu waxtaan am mbooloo mu ñëwaat dolli ko wàcc muy 31 association ñoo sos collectif non à la franc-maçonnerie muy ñetteelu xeetu collectif bi ñu ko dajee bi ñu ko sosee le 15 janvier 2018 ñu daal ni nag nañu jóg seeti kilifa diine yi parce que ñun toujours ci sunu démarche li ñuy njëkk a def mooy seeti kilifa diine yi leeral leen li ñu gis ba noppi. bi ñu waxtaanee ak ñoom waxtaan ak association islamique yi waxtaan ci sunu biir ñun ñu ko séq daal ni nag nañ dérouler suñu plan d'action pour empêcher lii réew mi am na kilifa yu fi nekk nañ wax ak ñoom xamal leen ni leen daal REFRAM yi am na Ndakaaru mooy ñun moom dañuy dee ba jeex suñ kaw la ñuy jaar soo koo taxawal. bi loolu amee nag ñu def ci jotaay annoncé jotaay bu mag bu ñu waroon def mosquée inachevée le 30 bu ma juumul le 30 janvier avant ñu koy taxawal ci la préfet jël dogal arrêté daan ni tare na ndaje moomu ci Dakar kenn mënatu ko faa def. fekk na yi tamit hôtel bi ko waroon a dalal ka yor hôtel ba woo na franc-maçon yi ni leen jël leen avance bi ngeen fi doon def ndax man taluma ko taal ku may taal di taalaale sama hôtel bi. alors ñoom ñu dem Congo defe ji ko fa ginnaaw bi bind nañ ñu bataaxal bu saf sap boo xam ni lu ne yàq nañ ñu ko ci xas ñoo xasa xas bañ ni rab. ñu dem Congo defee fa seen ndaje moomu bi ñu noppee yónnee waat ñu it tënk bañ fa tënk xamal ñu ni ñun ni ñu ñuule noonu la suñu xol bi ñuule ni suñu karaw yi gàtte noonu la suñu xel gàtte dañoo desete wayadi waaye ñi ñu gën a dégg l'islam ñooy accueillir 28e édition bi muy Maroc. effectivement Maroc lañ ko defee édition bi passé muy ci tënk rek kon xeex boo xam ni nii la demee bi ñetti collectif yi daje nag ci durant 2018 bi ci leen ko mujj fusionné def ndoo ko yépp benn collectif léegi muy collectif ànd sàmm jikko yi. kon loolu moom mooy ab taarixam. waaw xam nga janvier boobu effectivement daje woon na sax d'abord le 19 le 18 et le 19 janvier ci la munis yi ñëwoon Sénégal Moon Sun Myung Moon ab nord-coréen la boo xam ne dafa daw dem Corée du Sud taxawal benn kuréel boo xam ni dafay woote jàmm nee na ci àdduna baatub jàmm nag kun ci woo nga wuyu waaye dafa am lu ko tax a jóg ndax moom ci gis-gisam mooy ñetteelu xaaju yàlla mooy ñetteelu xaaju yàlla moom mooy li ñuy wax le Saint-Esprit moom ci waxam laa wax dafa wax nag ni yàlla dafa njëkk a jóg am lu mu bëggoon daal di lajj waliyaasu billaah yi ngeen jéggal ma waaye dama bëgg li muy wax leer rek nee na doomi yàlla daal di dikk moom it lajj muy yonte la Insa
moom nag mooy ki war a matal li yàlla bëggoon ci kaw suuf moo tax mu woote jàmm jooju effectivement léegi kum ciy woo di la ci dugal bu dee ab jullit bu nee la yàlla daal lajj doo wuyu waaye danaan la jàmm laay woote nga wuyu ba kilifa yu bari ci réew mi bokk ca am na kilifa gu mag boo xam ni yàlla dogal na ci sunu yëngatoo tax mu génn ca ndax mbir mi leerul woon ci boppam doomam moo ko seetaan États-Unis fekk mu yebal ko ndaje mu am Afrique du Sud mu woo ko ni ko waa papa man li nga may yónni ndax xam nga lan la mu ne ko xam naa ko ñooñu demoon naa Séoul ci seen woote ba waaye jàmm rek a leen tax a jóg nangam mu ni ko xaaral ma yónnee la benn vidéo bu ci ay Sénégalais def te ay preuves yu tangible la ñu wane mu seetaan ko ni ko ñii de ñun dugaloon nañu ci kàmb te yëguñu ko kilifa gu mag ci réew mi ci suñu yëngatu ci la sukkandiku mën a génnaat ca woote boobu ñooñu nag def nañ fi benn daje ci kii bu bees boobu nekk Diamniadio le 18 ak le 19 janvier centre Abdou Diouf bi ñu nekk ca am na ci débat bu ñoom Cheikh Makhtar defoon sax di leen waa ji naan yéen da ngeen di lu mu leen wax sax da ngeen di jaxase kii donc am na débat boo xam ni kenn ci seen kilifa yi am nañ ko ak moom ci DTV ñoom Cheikh Makhtar moo fa demoon ak professeur Cheikh Omar Diagne kilifa yi duñ ci bokk seglul message boobu mu ni leen yéen lii ngeen di wax yow Makhtar Sarr ak professeur Omar Diagne lii ngeen di wax su doon dëgg kilifa diine yi du ci ànd ndax ñoo leen yar ci diine gën leen koo xam nàmpatal leen ci te kilifa diine yi ñoo ngi ci biir mbootaay gi argument boobu la mujj jafandiku ndax li muy wax ñun li ñuy wax mënu koo teggi dañ ko indil mbindu waa ji seen kilifa googu wax ko it ay xalaatam ak i gis-gisam nga xam ni ci loolu la mujj at ko bu tewu ñu ni ko nag attention ñun dem nañ ci kilifa diine yi mën na maa wax sax genn kër cene ba bañ fa demee waxtaan ak xalif bi ak doomam ni man mii la sama baay yebaloon de waaye ba ma demee gis jotaay ba rek ci laa xam ni lii du sama mbir ma génn dem ñibbi gaa yi nettali ko ci plateau bi mu naan ko déedéet man gisuma fa kenn ku tàggoo kon ñooñe jot nañ fee jaar janvier boobu lii may wax muy CPMAM yi ak REFRAM yi ñu prévoiroon ko 31 janvier 1er février 2 et le 3 mais le 2 et le 3 boobu ñoom franc-maçon yi mujj ñu fee daje effectivement mais ci la Rihanna ñëwoon Sénégal àndoon ak Macron ngir Rihanna ñu war ko indi Sénégal pour mu jàppale daara yi nekk Sénégal ak njàng mi ak njàngale mi Rihanna koo xam ne moom daanaka sol yére nee na jàpp na ci erreur la jàpp na ni sol yére erreur la ndax nit buy judd solul yére kon kooku wërta sol yére loolu la ñuy wax nudistes yi ku tàppe ci internet bi da nga leen xam d'ailleurs ñoo ngi doon def benn tournée ci jamono yi ku leen di recevoir it fi mu ne seen yaramu neen nga leen di recevoir maanaam duñu sol yére ndax jàpp nañ ni kenn warta sol yére donc Rihanna bokk ci ñi gëm loolu bokk ci it Illuminati yi muy franc-maçon yi benn banqaas bu ca gën a kawe d'ailleurs la princesse des Illuminati sax lañ koy woowee kon ku mel noonu lan la wut si ci sunuy daara ba wutal ay milliards ni dafa bëgg a suqali njàngaleem Sénégal parce que ay Rihanna lañ bëggatuñu Soxna Jaara ak Mame Fawade Wele ki nu bëgg sénégalaise bi ñu bëgg mooy ku mel ni Rihanna lañ bëgg alors looloo taxoon ñu nit ñu opposé wu ci c'est vrai que mujj naa ñëw waaye ñëwam ba moom mujj naa xoromu aussi ndax Rihanna ba mu juddoo ba tey Sénégal la mas a sol lu jot maanaam li mu doon sol da doon buubu pantalon bi da doon buubu ci suuf ñàkkul ni am na ñu gis photo yi ensuite bi muy ñëw vol yi njëkkoon annoncé yépp ni ñoo koy indi dañ ko annulé ndax yaakaar ni sécurité mu wóoratul bi muy ñëw daa làqatu bi muy dem it kenn yëgu ko bi mu ñëwee it àndul ak protocole bi aussi àndul ak Macky Sall àndul ak Macron ndax yaakaar na ni bu génnee Sénégal yi dal ci kawam alors kon ba campagne médiatique bi mu waroon a def ci dikkam loolu collectif bi moo ko empêché ba daa yoot dikk yootaat génn kon loolu bokk na ci ay taxawaay yoo xam ni collectif bi def na ko te su ngeen seetloo leen lu ci nekk agenda la buy dox àdduna actuellement ñëpp aligné wu ci loolu na réew yëpp aligné wu au nom du droit international au nom des droits de l'homme
man leen le droit international kañ mooy seen gis-gis yéen les droits de l'homme aussi mooy yéen ni ngeen gisee nit c'est tout waaye gis-gisu jullit bokku ci rawatina ñun africains yi suñu xalaat bokkul ñun daal fexe leen ba mokkal li ñu bind rek te di ko tari ñun foofu lañu féete. alors loolu moom mooy li tax combat yi nga xam ni collectif bi entre autres bari na trop ndax collectif bi xëy na ñoo ngi mën a combat yi mais ñoo ngi mën a yeneen combat yoo xam ni kenn duñu dégg. am na benn woykat ku mel ni Pape Diouf wala Dim Dup la dip dund xuma benn rappeur nga xam ni souvent bu ñu leen xoolee ñu war a génne benn single wala dara bu ñu ko visionné gis ni am na ay image yu choquante wala yu heurté en fait la croyance wala valeur du Sénégal yi ñoom dañ leen di woo approché leen kooku rappeur boobu noonu lañ def Pape Diouf aussi noonu lañ def ak moom woo ko xamal ko ni ko daal lii moom du génn ci Sénégal duñ la ko permettre. léegi nag liñ lay ñaan mooy nga censurer ko te seet leneen loo ci def ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk accepté na ko la ñu ko waxoon aussi def na ko ak yeneen yu dul yooyu aussi nga xam ni koy danañ am aussi démarche yu mel noonu waaye léegi-léegi it ñu dem a dem ba saisir nit ki sax yóbbu ko ci yoon porter ko plainte nga xam ni question bu ci nekk li mu laaj taxawaay boobu danañ ko ci def traîner nit ki en justice ngir réew mi aussi duñu bàyyi lu neex waaye mu defe ko nu ko neexe loolu ñun suñ ci muccee it suñ njaboot duñ ci mucc. alors kon loolu mooy ay taxawaay yoo xam ni si collectif bi def na ko ak yeneen yoo xam ni moom xëy na mënuma koo lim ba ci mujj journée xeex mbon gi bi ñu koy préparé li ko waraloon mooy benn artiste bu ñëpp xam ñu koy wax Wally Seck nga xam ni moom bokk na ci ñiy def promotion ngóor jigéen ci Sénégal te pour la première fois màggal gi góor jigéen yi màggal ci àdduna bi nga xam ni en juin début juillet lañ koy def pour la première fois ba Sénégal di Sénégal ba tey Sénégal màggal na màggal googu ren ji 2019 nga xam ni bi concert bi jeexee góor jigéen ñi ci Sénégal ak àdduna ñépp a félicité Wally Seck ci visibilité bi mu leen jox ak jàpp gi mu jàpp ci seen màggal googu nga xam ni góor jigéen ñi ñu koy wax gay pride semaine bu lëmb lañ koy def góor jigéen ñi depuis États-Unis la woon dans les années 70 lañ ko tàmbali woon di ko def actuellement ba nga xam ni àdduna sépp a koy màggal pour la première fois Sénégal màggal ko 2019 bi loolu nag lan lay tegtale mooy gis ngeen yi ma fi wax yépp ay jéego yuy tege la am yeneen yu ci war a tege am yeneen yu ci war a tege am yeneen yu ci war a tege te fu mu jëm mooy danañ dem a dem ba jàkka ji boo fiy dugg boo moytul imam ba koy jiite góor jigéen lay doon te loolu bu mu jaaxal kenn am na benn imam bu ñuy wax Mohamed Ludovic Zayed ma nga ca France mi ngi Paris actuellement Sevran la nekkoon moom moo doon imam ratib ba te góor jigéen la te du moom rek am nañ mbootaay yi góor jigéen yoo xam ne ay imam lañu ay góor jigéen lañu bu toogoon fii laa la wax ci table ji ñun ñi ñëpp kum ci sutul xam-xam sutoo ko xam-xam amul laaye booy wax tey mu jaaxal ko li mu géeju ci xaddis gisuma ko maanaam débat naag boroom xam-xam bu ne ci kaw suuf ci Sénégal ci àdduna bi looy jàng-jàng na ko waaye moom nee na léegi ngóor jigéen dañ ko war a ubbi imaam yi dañoo war a doon ay góor jigéen bañ na ko ba bind ci ab téere ñu koy wax le Coran et la chair ñàkkul ni xëy na am nañu ko liir fii le Coran et la chair sud-africain la ñu koy wax xiyaamu diin en 2012 la ñu defar seen mariage xaw ma nag ñoom ñaar ku ci jëkkër ji xaw ma ku ci jabar ji kon gis nga combat bi dafa am fu mu jëm te malheureusement jullit yi dafa mel ni comprendre ñu loolu jullit yi ñoom yaakaar nañ ni lépp baax na rawatina jullit yi Sénégal loo wax ñun la dana baax yàlla du ko seetaan mais yàlla seetaan yónni ab yonente seetaan ñu rey ko yàlla yónni na ab yonent ba noppi seetaan ko ñu rey ko léegi ñun li ñu def li ñu man ci boppam lañ jéematul dara moom Sénégal daa mel ni ñëpp kebe lañu waroon a sant rek mbaa wàdd ndax fi mu ne jéematuñ dara luñ lekk luñ naan ak fu ñu dalloo rek malheureusement maanaam diine ji nuñ ko gisee dafa gàtt lool te lii mi ngi ñuy yoon actuellement fi mu ne boo xoolee bu ñu demee ba ay mosquée mixte nga xam ni léegi
sàppe si ci jàkka ji moom góor ak jigéen ñooy bokk taxawandoo wala ay imam bi jigéen lay doon mooy taxaw jiite la wala sax du muuru bopp neen lay def mu jiite la julli mais yii yëpp réalité la fi mu ne ci l'islam parce que lan xeet yooya ba yëf ya di jóg danoo jógul xeex ko ba yëf yi gaaw leen te attention xoo anfusikum wa ahlikum naara bu nu yaakaar mukk ni ñun jàpp nañ ni ñun tabbiwuñ ci loolu ba ñun suñu njaboot dana ci mucc bu nu ko yaakaar mukk jamais te ñoom yor nañ moyens yi gis nga fenn fu ci nekk la ñuy jaar déjà boo xoolee dispositif médiatique bi ñuy teg ba noppi danañ fexe ba def seeni loi boo waxee ñun la yoon moo ko santaane la preuve mën naa ci jël benn misaal rek pour leeral li may wax actuellement ak ngóor jigéen sénégalais bu bëgg ak ngóor jigéen man wax dëgg yàlla gisaguma ko man laa wax te pourtant ci turu sénégalais yi la ñu jël ab loi muy le code de la presse en 2017 le code de la presse muy code bi nga xam ni moom mooy saytu ak a tëral maanaam presse bi ni ñu war a liggéeyee muy ñiy bind ñiy enregistré ci wax ak ñiy jël ay vidéo ak ñi nekk ci presse en ligne bi xam nga code boobu bi ñu ko jëlee état bi déjà dafa bàyyi ba assemblée bi war a jeex législature bee di doon dem muy 12e législature bi nee ñoom weeray tax ñu jeexal ci la état bi yóbbu loi bi mu leer la ni député yu ci bari rawatina ñi ci am ngëm-ngëm di saluer au passage benn député bu nekkoon fii Louga muy Amadou Mbéri Sylla moom am na lu mu doon jéem donte gars yi woo nañ ko xoqtal ko mais am na lu mu doon jéem Sénégal nag da ngay bëgg lu baax di jéem mais kenn du la jàppale loolooy suñu problème waaw góor lan lay wax ki la ci jàppale daal waaw góor la lay wax yow daal jàmbaar nga mais moom am na lu mu doon jéem finalement gars yi weñ loxoom mais au moins génn na positionné wu ni man lii mooy sama position. alors ñu bàyyi ba mu des weer député yu ci bari ñoo ngi xalaat d'abord man nan laay fexe ba dellu assemblée su fekkee nekkuma ci liste majorité bi wala opposition bi ñu ci gën a yaakaar ma jéem a xool nan laay defal alliance mais député yi seen xalaat nekkatul woon sax ñu ci bari assemblée muy benn waxtu woowu la ñu tànn yóbbu loi bi nga xam ni dafa am ñu ni sant rek ni leen fexe leen ba bu coow bu mu ci am ñaareel bi nu voté loi bi élection yi législative yi nga xam ni ci campagne yi ci la ko président promulgué bi mu ko promulgué bi ñu voté ba ca semaine ba ca topp le 5 août ci lañ ko publier au journal officiel nga xam ni sénégalais yi yëguñu ci dara te article 18 bi lan lay wax mais day tere ku tudd ngóor jigéen fi mu nekk nii ci média bi. Ah bon? Bien sûr article 18 bi daf koy tere dafay tere ku tudd góor jigéen fi mu nekk nii ci média yi. alors nga gis loolu mooy lan mooy ci sunu tur sunu doole la ñuy jël sunu baat la ñuy jël wëlbatiku ñu ci waraat ñu ci lañ doon bañ ñu fexe ba saxal ko ñun nag bu ñu noppee moom ni lépp baax na. sëñ Mourtala Mbacke daf daan wax ci lu ma ku ko jegee wax ni ma nee na yu mel ni bu masaan a am jërëjëf bu masaan a am ba jàll danaan moom de ñëpp ñëw nañ di wax rek waaye kenn waxul dara lu jëm ci lislaam mais loolu man dama bëggoon a laaj tey jii fii ci tribune bii laaj ko waa Louga xëy nañu am ci tontu lan moo tax politiciens yi duñu wax ci diine parce que ñun ñi leen di fal aussi ñoo leen waxul lu jëm ci loolu ñoom suñu bëgg rek la ñuy dakk na nga ñu defal tali ñun amaguñu courant ñun amuñu ndox ñoom tamit yooyu rek la ñuy wax parce que ku ci nekk bëgg naa fexe ba massifier am mbooloo pour jël kàddu gi rek yor baat bi yor doole ji sukkandiku ci suñu alal pour doxal li mu bëgg a doxal kon askan wi ñoo war a exigeant gis nga article 18 boobu dafa wax ni le journaliste et le technicien des médias doivent respecter la dignité humaine, éviter toute allusion par le texte, l'image et le son à l'appartenance ethnique ou nationale d'une personne,
à sa religion, à son sexe ou à son orientation sexuelle. dégg nga de à son orientation sexuelle. ñu ni journaliste bi ak kiy liggéey ci média technicien bi dañoo war a sàmm ak yelleefu doomu aadama ak respecté ko doomu aadama ñoom ci seen gis-gis buñ koy wax góor jigéen beeg ñëpp ci lañ bokk. ñu ni nañu moytandiku nag di wax lu jëm ci ak di junj dañ koy moytandiku moo xam nag ci nataal lay doon image wala ci ay wax wala ci vidéo ci nit ki bokk gum bokk ci benn barab di ko ca joxañ baaraam wala ci waaso wala nag ci diineem wala nag ci góor la mbaa jigéen ñu bëgg leen a tuumaal nii mooy li ñuy wax ay sexiste wala yu demee noonu kii kat jigéen la nangam bëgg leen caa wàcce wala ci gis-gisam ci sëyin orientation sexuelle lan la wut si ci texte bi te pourtant ñun ñi niy dénk ñoo ñu defal lii te biñ koy def it gis nga def nañ ko tey yëguñu ko muy article 18 ci code de la presse bi. kon nag loolu moom mooy mbir mi jubluwaayu collectif bi nag mooy taxaw temm ci valeur ak jikko yi nga xam ni mboole sun ñun ñi fi daje ak ñi fi dajewul doonuñu ci dara dañoo judd fekk ko fi ay nit ñoo taxaw sàmm ko ay nit ñoo taxaw suuxat ko am na ci ñoo xam ni seen bakkan sax ci lañ ko bàyyi am na ci ñoo xam ni génn nañ leen réew mi ba tey xamuñu fan lañ leen denc seen i bàmmeel ñooña sonn coono yooyu ñun ñu ñëw nekk seen njaboot ba noppi seetaan ñuy sàggane ak a yàq ndono loolu collectif bi loolu mooy objectif premier lii mooy li ko tax a jóg collectif bi boo xoolee ay professeur ay kilifa yu baree ngi ci waaye doo leen dégg sax ñuy wax ci ay questions économiques et pourtant xam na ni am na solo waaye ñun problème mu jikko rek mooy sunu mbir donc yaakaar naa loolu leer na kon li ko tax a jóg mbirum jikko la lépp loo xam ni si jikko la ci sénégalais ñu fekk ko fi naka la ñuy fexe ba protéger ko ci contexte bu particulier bi ñu nekk muy globalisation nga xam ni réew yi dañoo ñàkk actuellement seen souveraineté loolu ko xam ku nekk ci dara ci wàllu géostratégie ak géopolitique xam nga ko tey suñu disposition constitutionnelle sax daf koy wane ci deuxième partie bi danaa ci dikk nga xam ni Sénégal lu mu signé ca bitim réew bu dikkee mooy tiim loi yi nekkoon Sénégal. kon ñun amatuñu suñu kaddu moo tax nit ñi toog yaakaar ne yëf yi dana baax moom daal nañu góorgóorlu ci xam-xam bi ngay góorgóorlu sax la koy cautionné fi mu ne ci biti lay bàyyi actuellement gis nga tey boo góorgóorloo ba taxawal sax université pour nga mën a am reconnaissance maanaam il faut nga aligné wu par rapport ak modèle bi nga xam ne moo nekk ci biti te loolu am na ñoo xam ne ñoo ko téye ba pare kon combat bi nekkul ci benn fànn rek nekkul ci éducation kese nekkul ci communication kese waaye dafa nekk ci fànn yu bari yoo xam ne il faudrait que ñu jël ko taxaw ci temm sinon bu dul loolu du ñu jóg ci lii te day gën di yées dafay gën di yées waxtu wu nekk donc kon collectif bi loolu moo ko njëkk a tax a jóg beneen bi ci des it gis nañ ni Sénégal ñi ko yàlla bind yi ñëpp gis nañ ko jullit yi ñoo fi ëpp am na ñuy wax 95%. am na ñuy wax sax ëpp na ko waaye léegi 95% li sëñ Mountakha Mbacké doon wax keroog te mu daw yaram lool mbooloo moo xam ni ëpp nañ 90% nee nañu te mënuñu lu dul faj mer nee na lii dee wuute ko moo ko gën sëñ Mountakha wax na ko keroog mbooloo moo xam ni yéen dañoo dëkk ci kër gi téeméeri nit lañ fi. ñu bokk lu yendoo fi sunu baay moom moo jur juróom-ñeent fukki yeeg juróom ñoom ñëpp ñoo bokk wenn sant bokk benn baay kër gi am ci ñaar ñoo xam ne ñoo bokk baay am ci kenn koo xam ne moom it moom doomu cundung la am ci keneen koo xam ne moom cundung la te kenn ka nga xam ne cundung la ñun ñëpp takk nañu ci buum yeew ñu ñun juróom-ñeent fukk ak juróom ñëpp li ñu man mooy tandikul booy pesati dee ma pes ndànk ndax nopp bi daal tax man de deema baal bul pat sama kii ñëw tàggoo raam ni ko doo ma dimbali ndax musal ma dara man kat dama bëggoon ñun lii doo nga lañ man ci réew mi lépp lu ñuy décider ci réew mii di ko wax mu engagé askan wi julli ci amuñu ci kàddu
loolu nag ci kan la ci kan la ci kan la ci kan la ci jullit yi la. moo tax deuxième objectif collectif bi mooy nañu fexe ba saatir yi ñu jël doxale ko suñu diggante daan ni diw sàngam mee de murit la kee tijaan la wala ñu ni kii sax ñaseen la kii tiwaawan la bokk wala ñu ni kee xaadir la ah kii ibaadu rahmaan la yooyu moom ñun nañ fexe ba màbb ko ñun nañ fexe ba màbb loolu parce que tant que màbbuñu ko amul dara lu ñu mën a taxawal ci réew mi. bu dee jullit yi ñoom ñoo bëgg a taxawu ku jóg ñu ne ah kee de murit la kii ab tijaan la rek maanaam ba nga xam ne kon dafay mel ni dañoo mujj nag taqali suñu bopp suñu biir daal ni lii combat tijaan la lii combat murit la lii combat ibaadu rahmaan la ba kañ la ñuy mën a taxawal dara duñu ko man moo tax bokk na ci suñu objectif jéem ci mboolam jullit ñi xam ni amul dara lu dox suñu diggante lépp lu ñu mën a tàqale ci gis-gisit ci gis-gis kese la ndax xel moom moo mel noonu waaye nag li ëpp solo lépp ñoo commencé bokk yii entre autres mooy li tax collectif bi jóg ñu ci liggéey ak it nag jéem kéem suñu kàttan ba fexe nag ba réew mi di Sénégal bu ma ko mënoon misaal ci oto ñu bàyyi coq sóoru bi nag coq sóoru bi ñëw daal ëpp ci li nga participer ci ñu jënd ko oto bi ba noppi yow amoo ci benn sañ-sañ lu dul coq sóoru kese fexe ba oto bi fees encaissé 100 francs daal di toog lii moom jullit yi war nañ cee jóg lii mooy li tax collectif bi jóg su ko defee këyit yi leen doon séddale yeneen information yi ci war a topp def nañ ko ci ku ko jàng da nga ko gis waaye loolu mooy li tax collectif bi jóg su ko defee nag mu am bànqaas boo xam ne ñoom ñoo koy saytu am ay bànqaas yu bari muy comité d'initiative bi nga xam ni ñoom ñoo ko sos te mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo ko sosoon kenn ku ci nekk ka ko jiite bokk na ci su ko defee ñooña kenn ku ci nekk ka ko jiite bokk na ci comité d'initiative boobu nga xam ni ñoom ñoo taxawal collectif bi loola it waxtu ci nekk fu kuréel bokkaatee ka ko jiite ñoom dana ca tàbbi ami tamit banqaas ci banqaas yooyu it maanaam jëmmi comité boo xam ne si comité directeur bi la nga xam ne loolu ñu tànn la ci seeni xam-xam mu matale ko moo xam ne xam nañu diine ñii jàng nañ ci xam-xam yi àdduna yi ñu daje ci war a jëmmal li nga xam ni loolu lañu bëgg ci biiram nag ñu seqi ci benn bureau boo xam ni am na coordonnateur am na ku ci topp am na ay commission yu ci nekk am na trésorier yooyu moom mooy li nga xam ni moom moo ŋànk collectif bi li ma kilifa gu mag doon wax sëñ Saliou Touré ca Thiès nee na ma yaakaar naa ni yàlla bu yónni waatoon ab yónni sax dana ko jox xaalis ñoo ngi may jot lii tamit ay ñaari éléments yu ma fàtte woon mooy question genre bi li ma doon wax ci Sénégal boo seetloo tey combat bi ñoom Alaaji Abdou ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma yëkkati woon ak kilifa yañ àndaloon ñoom tey bu ñu dellusi waatoon jamono yaakaar naa danañ jaaxle ndax au moins combat boobu dafa waroon am continuité ba au moins jéego am ci en terme de résultat tax may wax de waaye ñun yeneen buum dollikuwaat na suñu kaw yun ñu yeewaat bokk na ci par exemple ministère du genre bi ñu taxawal Sénégal ministère du genre mooy lan bu fekkente ni genre dañoo bëgg a saytu soxna si la ñu bëgg jigéen ñi toppatoo seeni mbir mais loolu ministère de la femme mën na ko lijjanti femme ministère bi toppatoo mbirum jigéen kañ war naa lijjanti condition jigéen waaye bu nee ministère de la femme de la famille góor ak jigéen la ak seen njaboot bu nee genre kañ genre mooy bokkul ak ñaar yi te pourtant depuis 2017 ministère bi mi ngi Sénégal mi ngi mel ni turu sénégalais yi ci lañ ko taxawal sénégalais yi ñoo ko bëgg effectivement ñoo ko bëgg ndax ñi fi nekk suñuy mbindaan lañu sa mbindaan nag du def lu li nga bëgg rek kon noppi gi ñu noppi ak cereeral gi ak ñàkk yittewoo mbir yi ñuy doxal ci suñu tur
moo waral yii yëpp di am te bu ñu xam loolu fan la jëm de fii ak fukki at ñaar fukki at ndax ñoom Alaaji Abdou ak sëñ Cheikh xamuñu woon ministère du genre ñoom li ñu tollaloon muy code de la famille xeex nañ ko ñoom ñun tey non seulement loolu ñun xeexuñu ko waaye dollil nañ ci yeneen jéngu yu ñu yeewaat ba bi mujj bërki dem ba gis ngeen benn député boo xam ni ñoo ngi koy ndokkeel fii muy Mamadou Lamine Diallo collectif bi dem nañ fa ba waxtaan ak moom aussi nee na moom dafa xëy ñu waroon a am commission nee na ba yàgg daal mu ni naa dem rek parce que booba ñoo ngi doon waajal loi bi jëm ci wàllu viol ak pédophilie viol moom kenn àndu ci force nit ak violenté ko ak jaay ko doole waaye na ngeen xam ne viol boobu nag borom kër yi ak sa soxna ci la bokk de maanaam sa soxna si nga takk ci farata si yàlla ak sunu yonent bi mën naa dem porter la plainte ni da nga maa violé loolu moom na ko ñëpp xam loi bi loolu ci la bokk donc ci loi boobu bi ñu koy taxawal en commission nee na moom dafa dem agsi rek ñu jox leen texte bi de man dama ko tiimul nii sax mais partagé woon nañ ko nga xam ni disposition article 319 bi condamné mbirum acte contre nature mooy ñaar ñoo xam ne waruñoo ànd daal ci sëy te loolu sax dégg ngeen délégation sénégalaise bi demoon fële ci commission des droits de l'homme bu Nations Unies ndaw si dafa wax ni acte boobu bañul Sénégal bañul ngóor jigéen la wax maanaam dafa wax ni Sénégal condamné wul bañul ngóor jigéen article 319 bi li mu wax mooy acte contre nature ba noppi def ko ci am pénc mais fii ku génnoon fii ànd ak sa soxna sax say ci pénc mi yoon tëj la acte contre nature nag mooy ñaar ñu ànd ci sëy te waruñu woon a ànd nga xam ne dafa safaanoog ni ñu bindee kaw ni bi ni ñu bindee waaye moom nee na gis nga li mu ci wax sax xëñ na gis-gisu boppam la waaye ñàkkul it ni loolu lañ ko wax ni ko position officielle bu Sénégal la mooy buñ ko defee ci am pénc loolu lay bañ léegi nag disposition bii lañ bëggoon a soppi nag faf ba nga xam ne dañ koy wàcce ba à 18 ans lay agsi ba daal acte contre nature 18 ans léegi la ñuy réprimer mais su xisee am 19 ans góor ak góor gu sëy amul problème jigéen ak jigéen ju sëy amul problème lii la gouvernement bu Sénégal naroon fi mu nekk nii Mamadou Lamine Diallo bi mu demee gis ko daal di koy dénoncer ndax commission ca ngay amee plus de temps ñu discuter ci nee nañu def suspension de séance presque 1h30 minutes bi ñu dellusiwaatee ni kon nañ ko abandonné waaye terewul bi ñu ñëw en plénière indaale nañ ko moo waral ay débat amaatoon ci assemblée nationale député yi surtout yi nekkoon Touba ñum opposé wu ci ba sëñ Cheikh Bara Dolly wala ki ci des Cheikh Bara Dolly gis ngeen def na ca moom keroog discours bu am solo dañ leen nañ fàttaliku Alaaji Abdoulaye mu waxoon keroog ba ñuy denc Lamine Gueye ndax loi yi ñuy voté bisa ngi ñëw ñu teg ñu ci kuusu bàmmeel te bu boobaa danañ xam ni li ñu doon wax yépp danañ leeral fan lañ ko sukkandiku woon bu ñu rus kenn ba tax ñu safaanoog li yàlla bëgg waaye it bu ñu tuutal suñu bopp ci kenn ba juyoog yàlla li mu bëgg lii moo tax ñu retiré ko ci léegi lan lañ mën a jànge ci loolu mbokk yi mooy gis ngeen suñu politiciens yi ñuy wóolu ñoom ñoo ngi yoot ndànk-ndànk loolu mën a jàllale rek jàllale ko finalement looloo tax ñu retiré ko ndax ñoom dañ ni leen kat ñoo ngi koy bañ fii mais ñoo ngi génn léegi jéebaane leen ni yéen a ngi daganal kon ak ngóor jigéen parce que suñu wàccee woon loi bi ba 18 ans mais nee naa la soxna si nga takk sax sañoo sëy ak moom ci biti ñaareel bi it fi mu ne bu doon góor di ànd ak kum takkul sax ci biti bu ko defee yoon dal ci kawam ndax attentat à la pudeur la loolu yoon daf ko réprimer donc gis nga seen galgal yi ñuy def li waral kon kilifa diine yi sëriñ daara yi imam yi ustaas yi gën a bàyyi xel liy dox ci réew mi mooy lii gis nga Union européenne fi mu ne mi ngi xupp Gambie ba Gambie ñoo ngi wooteeg wàllu ñun war nañ fa dem sax pour jàppalante ak ñoom ni leen bu ñu daganalul ak ngóor jigéen dootu ñu leen jox xaalis fii la yëf yi toll fi mu nekk nii fii la mbir mi toll lii mooy ànd sàmm jikko yi lii mooy li ko tax a jóg lii moom lu jëm ci constitution bi dama koy tënk rek muy constitution bu mujj bi 2016 bi constitution bi dégg ngeen fi am na coow lu fi amoon ci référendum bi la tàmbali woon am na booba benn député moom moo doon sax président groupe parlementaire wu ñii ñu dénk réew mi
dafa waxoon ni constitution bi mooy suñu alxuraan mooy suñu bible mooy suñu tawret maanaam li kilifa yii xamul mooy constitution bii moom lañ teg ci kaw alxuraan léegi nag man nan lañ ko war a layee fi mu ne bu ñu dajeeg suñu borom laay wax man te ñun ñi ñëpp jàpp nañ ne problème amul benn problème waxi yàlla moom am na lu ko tiim y a pas de problème ci turu askanu Sénégal lañ ko def gis nga loolu la njëkk a bind ci préambule bi maanaam sénégalais yi ñoo wax ni yàlla daal gëm nañ ko waaye nag matuñu kilifa moom ba tax na ay waxam duñu ko doxal duñu ko dugal ci ñun li ñuy doxale léegi nag ñun li ñu bëgg mooy li tubaab bi wax la ñuy jël te ba tey yaakaar nañ ni benn problème amul fi mu nekk nii yow yàlla yaay suñu kilifa waaye nag yow gëm nañ la waaye nag moom mënoo doon suñu kilifa wala boog suñu kilifteef gi dañ koy xaaj ci ñaar nga yilif ñu fii waaye nag république bi yilif ñu aussi te tiital nañ ñoo tiital ba ku ci doon bëgg a wax léegi ñu xuux la naan la non c'est un islamiste c'est un nangam man j'assume islamiste ak noo ma woowee man assumé naa parce que li nga wax baat la yow la engagé te dañ lay bëgg a tiital xoqatal la ñoom ay vrai terroriste lañ laa la wax dañ lay tiital ba da nga finalement la imam ba waxoon rek nee na baatub jihaad sax ñemetuma koo tudd fi mu nekk nii te alxuraan wax ko nee na bu ne wajaahidu fii lay xaq jihaad yi mu ne déet defal ndànk bu ñu kër-këreetee ngën gi kër-kër nga xam ni baat yi la yàlla tànnal sax yow ñemeetoo koo wax ba noppi ñu ni ba tey amul benn problème na xale yi mokkal alxuraan rek baax na mais bu ñu mokkal alxuraan ci ngóor jigéen lañ leen di tàbbal danañ jël luwaa yi bu boobaa ñu la luwaa la boo xam ne si jàll na marix mënoo ci dara te bu boobaa nañ defoon sëriñ bi ñu jéngoon fii ñëw yóbbu ci kaso fii lan lay def jéng la te kenn du ci man dara ndax luwaa lay doon kon yooyu dañ ko war di yittewoo dañ war a yittewoo suñu réew mii li ñu fiy def ci suñu tur ñu ko yittewoo kon su ko defee ma tënk bu gàtt ci jëmmi constitution bu Sénégal ci ñetti pàcc bii tamit def nañ ko ci wolof danañ ko mën a séddale mbokk yi ku ci am xëñ na ku mën a jàng ci wolof danga ko mën a jàng ku ci am doom mbaa jarbaat joo xam ni mën naa jàng dana la ko mën a jàngal waaye day wax rek nga xam li mu wax def nañ ko ci wolof mooy jëmmi constitution bi waaye ñeenti pàcc lañ ci jël ñeenti pàcc yoo xam ni jàpp nañ ni benn sénégalais waru koo umpale mooy liñ ci jiital muy muxaddima bi maanaam préambule bi traduire nañ ko ci wolof moom titre 1 bi nga xam ni moom la ñu taxawal suñu état ak forme bi ak ni ñu koy defee ak ni ñu ko nosee ak li mu ëmb moom tamit traduire nañ ko titre 2 bi nga xam ni moo jëm ci jëmmi droit ak liberté yi ak yelleefu sañ-sañu sénégalais yi moom tamit traduire nañ ko ak titre 9 bi nga xam ni moo jëm ci traités internationaux yi moom tamit traduire nañ ko kon damay jukki ci bu gàtt constitution bi en français moom mi ngi nii en français arabe bi wane woon naa ko sànq biñ bind ci wolof aussi mi ngi nii constitution bi ci boppam dañu wax ni li ci njëkk mooy Sénégal gi moom boppam sénégalais yi ñoo moom seen bopp argument nga lii boo xam ni si Senghor dana ko téye bis penc ba moom Senghor dana am mbégte lool ci yëkkati argument bi sénégalais yi moom seen bopp nga xam ni li nga def lépp yaa ko def ci xam sago ak sa bëgg-bëgg ak sa nammeel nun sénégalais yi moom suñu bopp nag di askan woo xam ni moom na boppam jàpp bu baax ci dooley mbatitam mbatit mooy suñu culture gi sori lool ci moom te mooy tabax bennoog waa réew mi ndax mënuñu ko séddoo xam bu wér ni mbooleem waa réew mi ci góor ñi ak jigéen ñi seen nammeel ci wéy di nangu mbooleem li leen di dikkal ëllëg ci di dimbalante ak a liggéey ak a amuk dogu ci luy jëmale kanam réew mi loolu ay principe la yu ñuy fàttali ba ku koy jàng xam ni kat ñii ñooy waa Sénégal moom lañ jiital ci préambule bi bàyyi xel bu baax ni li tabax réew mi ngi aju ci ngorog ku nekk ak weg nit mi cosaanu xereñ ci sos yow ci amuk solo doxal cosaani réew mi ak càmm gi
di ko dëgëral càmm mooy état ne takkale ci jubuwaayu bennoog waa Afrique kon lu ñu mébét la loolu ñu ni askan wii moo wax ni liñ njëkk a wax lan la tàbbi nañu soobu nañ ci déclaration des droits de l'homme et du citoyen bu atum 1789 ndax déclaration boobu yéen xam ngeen ko mbokk yi ndax am na ko fi xam fii ci salle bi déclaration des droits de l'homme et du citoyen bu 1789 kan moo ko fi xam ci salle bi na ma baal rek mu yëkkati loxoom. Déclaration des droits de l'homme et du citoyen bu 1789 kan moo ko fi xam kan moo ko fi xam ci salle bi kenn xamu ko fi seetlul imaam nee na mas na koo gis da koo gis déclaration bi mi ngi nii 17 article la 17 kon ku ko xamul liiragoo ko xamoo lu mu umb te pourtant nee nañ askanu Sénégal wi ñu melal léegi nii li mu njëkk a def mooy tàbbi ne te nangu lii ba noppi ba dab te liñ la nanguloo yow xamoo ko mësoo koo jàng mësoo koo liir muy benn anomalie benn problème ak nangu itam liñ tënk ci mbooleem jëfandiku ak jumtukaay yi lëkkale réew mi muy Nations Unies ak unité africaine niki déclaration universelle des droits de l'homme boobu moom xëñ na ñu bari gis nañ ko ñaata article la ci nekk ñaata article ñoo ci nekk 30 article bu 10 décembre 1948 nga xam ne biñ koy def ñun sóoraale wuñu sax ñun africains yi ndax boobu moomaguñ suñu bopp ñi amoon sañ-sañu am àq ak yelleef boole wuñu ci te pourtant moom lañ teg ginnaaw bii ci suñ constitution nga xam ne lii fi mu ne loi constitutionnelle la ci préambule bi la bokk ñu ni teg ci jumtukaayu Nations Unies ba tey la convention relative aux droits des enfants li tax ñu tëjoon sëñ Xaadim convention bii la li waral sëñ daara bi ñu jàppaat Kaolack bërki démbal lii la li waral sëñ daara bu fi jëngati dana la tëj convention bii la est-ce que sëñ daara yi mas ngeen koo gis te pourtant ci constitution bi lañ ko inscrire wane ni am na dayob constitution ñun ci ñun ak la convention sur l'élimination de toutes les formes de discrimination à l'égard des femmes bu 18 décembre 1979 convention bi tamit ci àq ak yelleefu jigéen ñi ci suñu constitution lañ ko inscrire loi constitutionnelle la moom tamit bind nañ ko ci préambule bi ak la charte africaine des droits de l'homme et des peuples bu juin 1981 moom tamit mi ngi ci suñ constitution gis nga mbooleem juróomi jëfandikukaay yi ma lim nii benn bu ci nekk loi constitutionnelle la kon li mu ëmb ci ay article ëpp ñeenti téeméer sénégalais yi seen ba tegewu ci te pourtant ci turu sénégalais yi tax ñu signé ko ratifié ko ba nag yéegal ko ba tolloole ko ci suñu constitution ba ci lii tubaab yi tënk nii rek fi mu nekk nii àggaleeguñ fa waxi yàlla alxuraan moom booleeguñ ko ci waxi yonent bi boolewuñ ko ci waxi sëñ Tuubaa ak moom Alaaji Maalik waxaalewu ma ko moom waxaalewu ma ko lii lañ boole ci constitution bu Sénégal donc protocole de Maputo bi ma doon wax sànq mi ngi nii Sénégal signé na ko depuis 2004 kon lii mooy li nu jiital te nangu ko te yóbbu ko ci suñu constitution ñun muy téere bi gën a mag ci réew mi su ko defee nag am na yeneen ñu ñu ci tegaat waaye buñ leen jotalee document bi ku jàng da nga ko gis yoo xam ni firndeel nañ ko léegi nag ñu dem ci atte yi maanaam mooy titre 1 bi ñu ni atte bi njëkk ci Sénégal réewum Sénégal dafa laïque dëppook démocratie maanaam doxalinu mbooloo mi fu mu gën a lëng ñi ëpp fu nu jëm loolu la Sénégal tànn di ko doxe ak lan bokkoo ak jàppalante muy social beneen argument bu doy waar a ngi nii boo xam ni xaw ma nu ñu koy lijjantee bu ñu taxawee ci kanamu borom bi ndax nee na Sénégal moom reconnaîtreul diine maanaam daal dafa am ay diine yu bari yu fi nekk kon day def ndey ji seex nee na ci waxam waaye nag day tànn jeneen diine joo xam ni bokkut ak diine yi fi nekk su ko defee ñu teg ci kanoy état bi
doxalal ci askan wi ndax l'islam maanduwul chrétienté mi tax ñu indi woon laïcité maanduwul moom tamit kon dañuy dàq ñaari diine yëpp lii mooy li njëkk a bind ci suñu article constitutionnel teg ci lan mooy ci démocratie lañ koy doxal nag mooy sénégalais yi mbooloo ma la ñu bëgg la ñu gëm fa nu ëpp rek fa nu jublu rek loola la ñuy doxal kon anak Sénégal ku fi nekk ku mën a am aw lay ci kanamu borom bi tey jii ndax ñoom jël nañ seeni disposition de nee nañ mbooloo mi fu mu gën a lënge rek lu ñu wax loolu la te pourtant nee nañ jullit yee fi gën a lëng te jullit yi mënuñu loolu fañ mer ñun daal bëgg nañoo imposer góor jigéen dañ koy bañ yooyu donc lañ mën réaction dénoncé réaction ak dénoncé su ko defee loolu muy jafeñ-jafeñ boo xam ne si bu ci am solo la beneen bi ci topp ci alinéa 1 bi mooy làkk wi ñuy jëfandikoo te lu mu am solo ñu ko ciy jaarale farañse lay doon mi li jafe-jafe wu garaaw la askanu Sénégal ni ma koy faral di misaale président Senghor dafa doon def benn tournée daal di ñëw boori Kajoor gi suñu dëkk gi Njàmbur ak Kajoor sorewuñ xam nga ñun Kajoor ay kaw-kaw lañu mu am fu mu fa agsi di waxtaan ak mbooloo mi ginnaaw wax nañ mbooloo mi ni leen lu président wax rek ni leen wëy muy wax ba yàgg aide du camp bi ñëw soufflé ko benn xibaar ni ko président Amical Cabral dafa gaañu mu ni on vient de m'annoncer le décès de son éminence le président Amical Cabral ñu ni wëy Senghor ni mais comment mais je parle de quelqu'un qui est décédé ñu ni wëy Senghor am problème ni teg mbooloo mi ni teg waa ji yéegaat ci kaw ne ko te nga ko wax ci wolof mu ni dañu ma wax dañu am naqar ak tiis ñu wax ma suñu mbokku président Amical Cabral dafa gaañu ñu ni la subhaana yàlla na ko yàlla yërëm nangam parce que ñoo ngi soog a xam li mu wax maanaam askan wi amuñu problème Senghor bi doon wax moo am problème parce que France Allemagne nootoon na ko mais taxul waa France tey lu ñuy bëgg a wax ko ci allemand li Cheikh Anta Diop doon wax it boo ko seetloo ñun li ñu dal wax dëgg yàlla kenn mënu koo jàngat ba xam lan la da ngay gis sénégalais bu dem ci cérémonie officielle dem Gambie wala Gambie ñëw fi sénégalais bi jóg wax ci français am ko tekkil gambien bi ci anglais gambien bi jóg wax ci anglais am ko tekkil sénégalais bi ci français te ñoom ñaar ñëpp kon ci dama na mun la ñoom ñaar ñëpp dégg wolof bi ni nuyoonte ci wolof la nuyoonte saa waay na nga def ma gëj naa la gis naka kii bi man de tey mbaxal laa nanga diggante ba noppi mais bu ñuy wax officiellement kii wax ci français kii tontu ko ci anglais am ko taxaw seen diggante di ko kii ñun li ñu dal lu garaaw la léegi nag loolu la ñu nangu nii Sénégal lu ñu fay wax lu am solo ci français lañ koy wax lu fi am solo lu nekk ci français lañ koy bind leneen lu ñu fi wax bu dul ci français binduñu ko ci waxuñu ko ci amul solo fi ne loolu mën nga koo jàngat lu garaaw la ak yeneen yu bari yu ci topp su ko defee ñu indi par exemple institution yi man gis naa ni foofu jafe-jafe am na fi man foog naa ni réew yi ci àdduna xëy na ñàkkul ni am na ñu ko am waaye ku mel ni Iran moom mat nañoo roy foofu ndax ñoom fi mu ne seeni institution kilifa ak diine yi lañ teg ci kaw ayatollah ba moo tiim ñëpp moo tiim président bi moo tiim assemblée bi moo tiim ñëpp ñun nag malheureusement ki ñu jiital ni moo tiim ñëpp balaa prêter serment sax ñu yóbbu initier ko ba pare takkal ko seen caq yooyu franc-maçon yi taq mu yor ay yëfam génn di wan ne nag moom adhéré na ci lool te yooyu yëpp fi mu ne suñu disposition askanu Sénégal ñoo ko waxtaane la ñu wax ba d'accord ci kon nag yooyu la xam naa danaa ci tëbaat yu baree bari ba dikk ci titre 9 bi titre 9 bi moom article 97 bi man ci laa am jafe-jafe dañu wax ni Sénégal bu génnee ci bitim réew ba waxtaan ak tubaab yi ba tubaab yi am xalaat ci àdduna ni mu war a doxee ak ni mu war a tëddee ak ni ñu ko war a nose Sénégal bu nangoo waxi tubaab yooyu ba indi ko ci Sénégal seen xalaat yooyu mooy tiim loi bu mu fekkoon ci réew mi mu ni les traités ou accords
régulièrement ratifiés ou approuvés ont dès leur publication suñ ko ratifié Assemblée nationale la koy def publication bi journal officiel une autorité supérieure à celle des lois sous réserve pour chaque accord ou traité de son application par l'autre partie nga xam ne bu ñu ko seq ak États-Unis ñoom bu ñu ko doxalee ñun dañ koy doxal il suffit ñu ratifier ko rek publier ko jeex na tiim na loi bu mu fekkoon ci biir réew mi kon loi bi la ñuy soppar ni fi mu nekk nii pour dëppale ko ak moom alors kon gis ngeen fi réew mi toll ci jafeñ-jafeñ boo xam ni yaakaar naa ku am lu muy yëg lu nekk war naa xam ni fi mu nekk nii nag jéem a fexe ba askan wi yewu ci te taxaw ci moom mënatu la ñàkk kon yaakaar naa ni ginnaaw documents yi disponible na xëy na duñ ci defaat damay gàttal kii bi gàttal waxtaan wi ci loolu documents yi disponible na en français ak wolof ak ci arab li ñu ci jublu it mooy fexe ba mu yaatu nit ñi jot ci fexe ba it kenn ku ci nekk bu mu ci xeeb kenn bu mu ci xeeb ñaar ndax dafa am wax ju am solo juñ may wax ni sëñ Abbas Sall mii daf ko daan wax dafa daan wax ni ci liñ ma wax doomam moo ma ko wax ni ma sama papa dafa daan wax ni wàññi leen waaraate bi tey yeete wàññi leen waaraate bi tey yeete nit kuy nelaw kenn du ko waar nit kuy nelaw danga naan ko pëkk pëkk ba mu niqi feet xool la nga jox ko satala mu dem sëlmu ak si nga jox ko kaasub café bu tàng soo ne ko dama ni mun la haa waaye kuy nelaw bay gént moom xamoo lu muy gént nga naan ko yàlla nee na yonent bi neen la yow yaa am problème moom amul problème te man gis naa ni waxi sëñ Abbas jooju ju am solo la te wax jooju wéete wu ko de du moom rek a ko wax Cheikh Ahmad Bamba bi mu demee Saint-Louis bi mu njëkkee jotee giseeg tubaab bi xasida gëm fa bind ilhamu salaam loolu la ci wax fi zabi an diinil islam dafa wax ni xultu munabbihan munabbih la wax xultu munabbihan lakum yaa xawmi intabihu min sakarati nawmi man kat ab yeetekat laa te yeete boobu sama askan la ñeel waaye ñi leen yeewu leen ci seen nelaw yi sukuraat yi ngeen di nelaw sénégalais paradoxe bi fi nekk dafa yéeme maanaam ñun nelaw yi ñu nekk dafa xóot c'est-à-dire danger bi ñu nekk aw askan nekk ci te mel ni dara amul dox ndànk koo ci waxanteel heure sax heure ba dana toog ñaari waxtu muy soog a ñëw ci ngay gis ni ñun am na lu war ci suñu réew mii te loolu nag suñu boroomi xam-xam la interpellé parce que man mi xamul man awma problème yéen ñi wax ni yéen a xam yéen a am problème yéen a war a fexe seet ci xam-xam nan la ñu war a fexe ba génne askan wi ci nelaw yu xóot yi kon loolu appel la boo xam ni dañ koy def boroom xam-xam yi ñu def ko fi may tëjee sama kàddu nag mooy contexte bi contexte bu particulier la bi ñu nekk nii man damay wax souvent ni sunu jamono amul yonent bu mas a taseeg jamono ju lëndëme ju mel nii amul pour deux raisons amul benn nitug yàlla ko mas a taseeg jamono ju mel nii amul yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla ci ñëpp la ko yónni waaye dajewul ak contexte bu mel nii yonent bi ku ne xam ne ni génnul diggante Makka ak Medina booba communication it demeewul nii bu waxee dara bala caa waa Misra jot dana def diir bu yàgg donte ci ñëpp lañ ko yónni yi tamit waaye message am du ko wax nii rek ñëpp jot ci léegi te it li ñuy wax globalisation ba nga xam ne tey mën nañu wax ni une gouvernance mondiale am na booba aussi amul parce que loolu ci deuxième guerre mondiale lañ tàmbali expérimenter loolu kon pour ces deux raisons là yonent bi sax alayhi salaatu wasalaam dajewul ak jamono ju mel nii nitug yàlla ku dajeeg lu mel ni man gisagum amul alors ñun suñu dajeeg jamono joo xam ni contexte bi c'est sans précédent ci lan loi yépp fi mu nekk nii dañ koy universaliser économie bi ñu universaliser ko la gouvernance mondiale kazalika instrument yi nga xam ni moom la mbootaayu xeet yi di jëfandikoo tamit ñu universaliser ko ba noppi éducation bi aussi ñu universaliser ko moo xam arabe nga ko jànge moo xam mandarin moo xam français nag dañ ko universaliser ba nga xam ni ki jànge ci arabe génn ca ak ki jàng anglais ak français benn produit bi la ñuy doon alors bu fekkee jamono ju mel noonu nga te ñi koy def mooy ñi nga xam ne lànk nañu yàlla doon seen kilifa kon yow mi nangu yàlla di sa kilifa soo teelut a jóg amuk dogu ba noppi sax ci mbir yamale ci doon ci kenn ak muy ñaar bañ a séntu mbooloo waaye donte ñaar ngeen taxaw leen ci li ngeen war a taxaw rek mbir mi sotteewul ci ñun li ci yàlla nam rek ay am
waaye nag faaw ñu may ko aw lay loolu moom lu mat a fàttali la effort la ñu laaj effectivement beneen bi ci des it mooy mag ñi fi nekkoon man gis naa ni ñooñu raw fuuf am na ñu bari ñoo xam ne dañ leen di critiquer mais mag ñi ñooñu raw téeméeri junni yoon ñooñu man parce que bi ñu yëkkatee code de la famille bii sunu yoon bu mujj ci Louga moom la ñu waxtaane woon soxlawul ñu koy tudd mais bi ñu yëkkatee code de la famille bii en 71 mais mag ñi sur le champ dañoo daje Ndakaaru kër Alaaji Seydou Nooru Tall ma nga fa woon Alaaji Abdou nga fa woon sëñ Cheikh Mbacke Cheikh al Islam sëñ Mandione Laay xalifa Nguraan xalifa Ceneba xalifa Ndiassane ñoom ñëpp fa daje tey pour nga dajalee xalifa yi rek problème la tey pour nga dajalee mboolem kilifa diine yi rek problème te ñoom ñëpp daal di daje sur le champ le 3 janvier 1971 daje jàngat code bi ñu gis génn ci 74 articles yoo xam ne weddi na waxi yàlla 74 dañu ko répertorier articles yëpp a ngi fii ci dossier bi ñu noppee dañoo daal di gisee ak Senghor ni ko ñun lii duñ ci ànd tey duñ ci ànd ëllëg bref bu ma ko tënkee Senghor woor leen ànd kook Abdou Diouf Abdou Diouf fa leen recevoir ni leen li ngeen bëgg danañ ko def ndax man jullit laa saa ndey jullit la saa baay jullit la ban fa jógee dañoo jékki-jékki rek dégg ne loi bi jàll na assemblée nationale Alaaji Abdou ni danaa ci def xutba kon bu ma demee Tiwaawan sëñ Cheikh Mbacke ni bu ma demee rendre compte sama kilifa bind na ci téere Cheikh al Islam bind na ci ay bayit Alaaji Abdou bind na ci ay bayit ñoom kilifa yépp ni duñ ci d'accord sëñ Ablaat ca suba ga la woo rajo bi Touba daan ni code de la famille bi moom du dox Touba sëñ Mandione Laye même chose déclaration bi la def ni du dox Yoof ak Cambérène kon ñoom ànduñu ci woon su ko defee ñoom taxaw nañ ci loolu donteel la ñu bëggoon ñu soppi ko sax soppi wuñ ko waaye taxaw nañ ci te seen jëf moo leen di seere ëllëg ci kanam borom bi te yaakaar naa ni ëpp ñu leen responsabilité de waaye terewul dañ doon jóg déplacé wu di toggoog ay coono di ca def ci gëstu di dox ak a wax ba xëy na léeg-léeg ci yàlla dogal en 95 ñu daal di créer li ñuy wax SIRCOF mbootaay googu sëñ Abdou Aziz Al Amin moo ko jiite ñu daal ni kat suñu kilifa yii jëf jii ñu jëf waruñoo seetaan muy neen nañ ci taxaw ba la ñu bëggoon mu am ñoom it def nañ ci ay jéego sax ba gis nga proposé code bi xalaati Tuubaa ngi ci Tiwaawan Ñaseen Medina Gunaas association islamique yi ñoom ñépp ñoo bokk def tënk bi muy code de la famille pour jullit yi yamuñu ca ñu woo benn député mu dugal ko assemblée nationale proposition de loi 2010 waaye bañ ko dugalee lañ ko sànni fi mu nekk nii mujjul fenn léegi li waral kon ñu cof suñu kilifa yi li waral suñuy wax amul solo loolu ci ñun la dégg naa baatu wolof bu ñuy wax ñi bukki bu dabee ponkal ca doxin wala loolu moo lay wax ni kon kilifa yi ay jàmbaar lañu taxawaay bu nekk am nañ ko lii sëñ Abdou Aziz Al Amin moo ko doon coordonné commission bi nekkoon Touba sëñ Mourtala moo ko jiite woon bi ñu noppee tamit moom moo signé ci turu sëñ Saliou sëñ Abdou Aziz Al Amin signé ci turu sëñ Mansour Sy yeneen xalif yi fi nekk yépp it ku ci nekk signé ñu woo député jox ko ni ko dugalal ñu ko ndax lii lañ bëgg ñun ci suñu askan pourtant dañ koo sànni li waral sànni gi nag ci ñun la ndax ñoom def nañ effort bu rëy waaye léeg-léeg dañ dul waxtaan aussi ci stratégie dañoo waxtaan ci contenu rek mais waxtaanuñu ci stratégie te loolu ñoom fan jànge woon fan lañ jànge ji xam nañ nan la ñuy tëralee stratégie ba li ñu bëgg ñu am ko ndax yëf yi rapport de force rek la te lépp ci dal dong lay am ci jàmm dong réew mi dara du fi yëngu insha allah rabbi waaye dafa jot ñu xam ni ci réew mi lañ bokk warut ñoo taxaw fee rek naan nañ ñu booleeg nañ ñu bàyyi xel su ko defee tamit combat bi daf ci am ñaari pilier yoo xam ne tant que ñoo ngi leen di bàyyi ginnaaw combat bi ci sooxe lay nekk benn bi mooy ndaw ñi il faut ñu leen impliquer responsabiliser leen beneen bi mooy jigéen ñi gis nga jigéen ñi combat bu ñu xis sóobu lañ ciy man lu bari góor sax du ko man ba tax na jigéen ñi nañ leen ci impliquer waaye nañ ci impliquer aussi ndaw ñi tàggat leen former leen
mais préparer leen terrain bi ndax liggéey bi combat bu perpétuel la maanaam du loon xeexub tey ak suba rek tant que suba ak ngoon mi ngi am guddeeg bëccëg di am xeex bi dafay continuer waxul naa ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ila hiinin loolu moom mooy li am kon ñoo ngi sant ñëpp di leen ndokkeel di leen gërëm man may jàpp di gëm ni lii fi daje ci salle bi ëpp nañ sax ci liggéey bi ñetti nit ñu dogu képp mën nañ ko yóbbu fu nekk Chine tey fi mu toll juróomi nit képp ko fa yóbbu juróom te Chine ay milliards lañu fi mu ne 1 milliard 800 millions te juróomi nit ñoo leen yóbbu fi ñu toll ñun ëpp nañ juróom waaye ñoom li mu laaj ci sacrifice ak dogu dafa am ku may mas di misaal naan ko ñii ñu jàmmaar lool man dama am lu ma seetlu ci ñoom mooy saytu mbir ak dogu ak xàmmee priorité yi dafa am genn kilifa ci ñoom goo xam ni dafa xëy soxnaam faatu xam nga sa soxna moom jege na la te deet lu garaaw la soxnaam faatu mu ni hôpital sax demul fekk na dafa amoon réunion 9h mais ca réunion ba la jubali def réunion ba réunion bi jeex bi ñuy tëj mun leen nag maa ngi leen di yëgal ni sama soxna dafa faatu soog a dem ca levée du corps ba ñun da ngay gis ñu nekk ci combat boo seqee ku mel nii combat foo wëlbatiku mu dóor la ci suuf foo mën a wëlbatiku dana la ndax du dàq dara ngir dara lu ci nekk da koy topp agenda bi ni mu ko tëralee woon la koy doxale ñun nag fi mu ne lu bari mën naa tax ñu fanq lu ne sama maam yi bàjjani ti ndijaay impaañi kii nangam ka ma gisoon fee romb ko moo siburu rek moo tax nga ni mënumaa ñëw lii te lii may wax Sénégal gi la xewee nga xam ni soxnaam moo faatu waaye demul ca levée ba dafa dem ci réunion ba pare soog a dem fekk nit ñi foofu parce que kiy faatu na ba pare te combat bi ñoom ci lañu sukkandiku fi mu ne pour yàq jikko yi dox diggante nit ñi ak yàlla mënuñoo fay leeru yàlla ñoom waxuñ tuñu loolu xaw ma kañ lañ ko doon wax waaye waxatuñ ko léegi ndax jàng na ñun téere yi ñuy wax waaye li ñuy wax mooy nañ fexe ba nit ñi léegi dootuñu jariñu ci leeru yàlla gi nañ fexe ba nit ñi nekk ci ak mbon ci jëw ci wax lu dëgg ci warante ci bañante ci nangam yoo xam ni effectivement daf la koy xañ kon ñoom ci loolu lañ ñu bëgg a jëme loolu nag nañ ko bàyyi xel te taxaw ci rawatina li ñu doon waxtaane léegi muy constitution bi ñu ni mooy ndeyi charte réew mi te laaj naa ko léegi li nu instrument bi njëkk a adhéré bi ma laajee ndax am na ko ko fa mas a gis kenn tontuwul kon nag yitte woo ko xam la ca nekk yaakaar naa ne nag day daal di bëgg a jot waxtoom day daal di jot ñoo ngi dellu di sant ñëpp di ndokkeel ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah